yul tonti xale bi Cheikh dañ koo violé ci enfance am mi ngi am nee na boobu diggante 6 jàpp 8 jëm 9 ans mais fàttewu ci dara waaw mu nekk fàtte na xam ne kenn du ko fàtte nee na ñaar ñi moom dañ doon ñëw ci kër ga rek dafa fréquenté moom maamam moo ko yar mais nee na ñooñu dañ ko doon uuf di ko def pratique yoo xam ne moo tax uuf bugguma ko même ci oto bu leen joxe seen doom ñuy uuf ñu ne déetawaay benn cousin boo xam ne doon ñëw ca kër ga moom yemut ci uuf da ko day bàyyi ba maam di nekk ci dara rek mu dugal ko ci néeg di def ak moom yoo xam ne daal maa di taali ci xale bu am âge boobu fàttewul comme tey la ko dund da koy def ay traumatisme yoo xam ne ba fii may waxee ni màgg na nekk université ba yor master am mais affaire bi da ko tere avancer dans la vie da ko tere avancer dans la vie te nee na kooku ko doon def dafa màgg di ko gis mais buggul détruire famille buggu ci wax lu ñaaw ñu naan lii wala lii mais mi ngi ko garder te saa bu ko gisee rek mi ngi koy xoolee ni yaa ma violé woon ñu déglu histoire am ayca Chimère bon dama am benn critique wala benn confession bi ma bëggoon def si tës moo taxoon ma ñëw fii bon mun nañ ko tuddee benn cas de viol boo xamante ne daa dem ba répertorier sama dund ma bëggoon ko partager pour am benn petit soulagement. The game's not over yet. We have everything. sax. kañ lañ la doon violé ak naka lañ la violé ak fan lañ la violé. bi ma nekkee toute petite mun naa wax ne à l'âge de 3 ans 4 ans jusqu'à 5 ans parce que âge boobu dugg moo nekkoon ci suñu kër laa ko mën a waxee parce que dafa nekkoon kër boo xamante ne c'était accessible nit ñi dañ fa daan ñëw te aussi ñi nekkoon ci kër yi bëri man ak sama maam kese ñoo fa nekkoon donc ñi fa nekkoon bëriwuñu moo tax mu nekkoon kër boo xamante ne bu accessible am na ñoo xamante ne ñu ma ko doon def kenn ki dafa ñëwoon jàng comme par exemple nga ñëw daara di jàng nga wuub ci dëkk bi benn njaatige boo xamante ne foofu ngay añee foofu ngay reeree moom loolu la nekkoon suñu kër la doon añee suñu kër la doon reeree di ko xam nga xale soo ko jëlee di ko waa kër gi peut-être duñu am xalaat bu ñaaw ci loolu quoi moo taxoon peut-être sama maam bàyyi ci woon xel moom daf ma doon jël di ma yóbbu ci néeg di ma def ay attouchement di ma def lu ko neex sans man j'étais toute petite xaw ma ci woon dara keneen ki tamit c'était la même chose parce que dafa daan ñëw di liggéey mais suñu kër la doon añee foofu la doon reere il faisait aussi la même chose keneen ki mun naa wax ne kooku ñoo bokk sama cousin la parce que daa jóge woon beneen dëkk ñëw fu suñu kër la nekkoon di jàng école donc di ko ñun ñoo bokk kooku moom sama cousin la xam naa ko ba léegi maa ngi koy gis mais loolu moo nekk loo xamante ne su ma ko gisee léegi sax bon ça me fait mal mënuma peut-être moom yaakaar ne man fàtte naa ko xale laa woon et tout ça mais man saa yu ma ko gisee image boobu moo ñëwaat ci man donc mënuma wax ak moom ñaari baat yu normal. d'accord. 3 personnes nga fi lim ne dañ la doon violé mais bon su ma comprendre li nga wax ñaar ñi dañ la doon doigté. bon mun naa ko tuddee noonu je ne me rappelle pas de l'acte mais ñooñu moom xam naa suñ ko doon def sax nekkul woon loo musuñ ma ci même su fekkee kenn ci laa fàttaliku mus na ma gaañ benn gaañ ma kii ko sama benn mag ñëw foofu mu ne ma yow gis naa ne temps yi da ngaa gaañu. ma ne ko non dama doon nekkoon ci kaw terrasse bi damaa daanu loolu moo tax damaa gaañu ci poche loolu moo tax may toogee nii quoi kooku rek laa xam ne. fàttaliku nga ko quoi. waaw fàttaliku naa ma dafa mu gaañ. sa beneen cousin bi nga doon wax kooku dafa yegg sa kaw moom carrément comme ni góor ak jigéen di sëy mbala. mun naa waxee noonu parce que kooku tamit il faisait des choses da ko doon répéter tout le temps quoi. lan la doon répéter lan la doon def. des fois mu ñëw droité des fois. c'est-à-dire daf ko jàppee woon benn saa yu soxlaa boppam moom saa yu soxlaa boppam ci loolu lay ñëw des fois mu droité. loolu yow xamee nga boobu. bon mun na ma parce que des fois mun nañ laa menacer kooku il me menacé dafa ma doon wax ne soo ko waxee mère bi man. dama lay doon. ok wax yi la daan waxee loolu yaa ngi koy fàttaliku. maa ngi koy fàttaliku bu baax. maanaam tëddul sa kaw. sëy ak yow normalement comme ni góor ak jigéen di sëy. non su koy def tamit bariwul.
lu muy droit. mës na ko def wala mës na ko def. mës na ko def. egg sa kaw carrément ba jël ba jël awraam dugal ko sa awra yow. bon des fois su ko defee mun na ko def mu bañ a jàll parce que sama 6 ans mu tul woon su ko defee mun na bañ a jàll mais moom il faisait de sorte que moom dina ci yëg bànneex dina satisfaire besoin am loolu kese la. d'accord. dans tout ça boobu sa papa ak sa yaay nga dëkkal mbala. non man sama papa xaw ma ko bi ma amee 2 ans ci la gaañu donc sama maam laa dëkkal sama yaay muy doon sëy ci beneen kër sama maam la ki jur sama yaay moom laa nekkuloo. problème bi muy am waxoo ko ko. non musuma ko ci wax dara. kenn musu ko xam. kenn musu ko sa famille fu mu nekk nii jàpp nañu ne yow yaa ngi ak sa virginité ba léegi. waaw parce que xamuñ ci dara man tamit am naa kersa yaakaar la ñoom wax leen te mu awma keneen tamit ki ma ko confier moo tax man tamit ma garder ko ci man mu metti trop mais je préfère le garder pour ma wax ko keneen muy am benn répertorier sama dund quoi. loolu noonu nekkul woon fi Dakar dëkk bi nga nekkoon la fi nga yaroo. waaw fa la fi ma actuellement nii yaa ngi fii nii da ngay jàng affaire bi daf lay traumatiser. waaw daf may traumatiser parce que mënu ma toog benn 24 heures sans xalaat ko. à tout le temps. lan ngay xalaat ak lan ngay ressentir boo ko dee xalaat. bon benn métti je me dis que des fois damay toog ma xalaat ma ne ko perdre naa lu bari sama dund. parce que sama enfance perdre naa ci lu bari te en plus protection peut-être bi mu waroon am ci sama enfance aw ma ko su ma par exemple ni su ma nekkoon ak sama yaay peut-être dina ci seetlu daal sama maam nag defal na ma lu ne yar na ma yar bu baax mais je me dis que loolu foofu kese la faussé parce que nit ku woon nit koo xamante ne day seetlu te su nekkoon nit ku seetlu peut-être mun na ci xam dara. d'accord maanaam fi mu nekk nii lan moo tax nga jóg subitement rek nga ne da ngay ñëw Zik FM pour wax sa problème. bon damaa yàgg déglu tos may déglu ay yenn cas yoo xamante ne su ma ko dégloo damay toog damay jooy sama fémal damay gis sama bopp ci ñooñu ma nekkoon man li ma ko jàppee ni mënu ma ko wax xarit mënu ma ko wax mbokk mënu ma ko wax kenn pour génne ko sama bopp pourquoi pas ma dem confessionner pour am benn petit soulagement mais su fekkee day dindi ci man dara peut-être je me dis que su ma ko waxee day dindi ci man tuuti. boobu ak léegi bi nga fàtte bi nga dundee affaire boobu ak léegi ñaata at la def. boobu dugguma école te instant bi maa ngi sama master. actuellement nii da ngay toog parfois sa xel di si nekk nga bëgg a dem def ko mbala la. non même pas bëgg dem def ko mais dafa may traumatiser quoi à chaque fois dama koy xalaat damay wax ne man loolu dund naa ko nekk naa ci te bëgguma tamit keneen dund ko. loolu kese la mais nekkul ne damay toog di xalaat ne bëgg dem defaat sekk ak góor wala non c'est pas ça c'est juste que lu mu nekkee lu mu may traumatiser quoi. parce que loolu ban instant lay ñëw boo wéetee sa xel da ciy nekk et tout. waaw tout le temps saa yi moo wéetee su ma demoo l'école su ma toogee sama néeg man kese wala su may tëdd nii su ma demee ba bàyyi sama téléphone seetaanuma benn réseaux sociaux su ma toogee affaire bi day répertorier ci ma. ok. dafay nekk sa xel di ñëwaat sa xel mais yow doo am envie pour dem ci góor ñi. non day ñëw. de 2 à 3 fois. yoo xam ne sa consentement. sama consentement mun naa ko wax parce que samay copain laa ko doon defee mais depuis 2018 quand même ci laa arrêté ma ne ko. ci laa jël beneen yoon ci sama dund. parce que lan moo tax nga def loolu li nga jàpp ne maanaam amatoo sa virginité dem na. te say mbokk ñoom ñoo la ko def. loolu moo tax loolu moo la poussé woon ngay def loolu. waaw loolu peut-être loolu moo taxoon loolu moo ma gënoon poussé pour ma def ko parce que je me dis que loolu kese lañ doon sàmm loolu kese lañ doon kii man defutuma ko am ma ko. donc ma nekk ak nit am petit soulagement ci loolu laa koy amee ma dem nekk ak yow wala des fois su ñu nekk comme entre copain et copine nu ñuy génnee des fois soo ma laajee su ma la bañee de 2 à 3 fois 3e fois bi mun naa la ko jàppal par mbëggeel wala tout ça parce que je me dis que li mu waroon tax ma téye ko nekkutu fa. d'accord fu mu nekk nii lan nga bëgg. bon bëgg naa instant bi damaa bëgg a wax. peut-être je me dis que su ma waxee dinaa am benn soulagement bu jógee ci man te en plus am na loo xamante ne bëgguma ci dellu tey damaa ngi daw sa am relation parce que da ngay nekk ak nit situation bi métti na li ngay dund métti na mais moom peut-être soo ko laajee mu jàppale la ci sa transport tuuti wala leen moom da lay proposer leneen te am na loo xamante ne tey bëgguma ci dellu soo nekkee ak sa copain nga laaj ko na la dimbali ci sa situation wala mu dimbali la ci sa transport peut-être da lay laaj yow sa bopp mais man loolu bëgguma ci dellu te en plus
tey awma beneen wéeruwaay quoi par sama yaay. kan nga nekkal Dakar. maa ngi nekk sama benn rakku papa moom laa dëkkal famille am laa dëkkal. d'accord sa kàddu bu mujj lan la. bon maa ngi lay remercier équipe des médias yëpp di wax tamit ku dégg tamit na ma ñaanal ma bañ ci dellu fi mu ko yamloo noonu mu yam foofu ba ma mun a avancer sama dund mu sax xalaat mu dégg mu dañ sama bopp. lu metti la ndaw si dund. lu metti loo xam ne tey moom déjà jàng na intellectuel la. am na niveau am na jaar-jaar. te li muy dund nii wallahi dëgg la. maanaam dëgg la ci xat gi mu xat ci kaw suuf ci ñi ko doon def loolu mu leen di gis ñëwu leen a attaqué. di indi seen famille problème. mais moom mu ngi attaqué wu toujours ci xol bi. ci yëg-yëg bi. ci souffrance bi. parce que ñii liñ ko doon def dafa ñaaw. dafa ñaaw. te amu ci woon pexe. mënu ci woon dara parce que xamuloon sax. d'ailleurs xamuloon sax. déggoo mu ne benn moment mere na maam ji benn moment it merewul. ndax nee na su maam ji yokkoon vigilance ñaaw njott tuuti. amaana loolu lépp du am. waaw bon mais nee na nag benn moment tamit peut-être maam ji xalaatu ci woon loolu lépp. c'est ça c'est. moo tax alaaji di ñaaw njott suñuy njaboot. dafa jaadu. surtout kër gu am fréquentation. dafa jaadu. dafa jaadu. ñi ngi jël suñu doom yi di uuf. ana góor ak di jël xale bu jigéen teg sa kaw uuf. yow teyal sa mbagg nii. góor bee jigéen bi bu ci nangu kenn ko uuf sa doom. jël sa xale bu jigéen teg sa kaw uuf. doo jël sa mbagg nga teg. waaye góor sa kenn ko. man dama naan dugg ta sax gis ku dénkaane doomam dama lay xool bëtu jëlal sa doom récupérer sa doom. parce que xale bii nga dénk mambay mii nii ma gis mambay uufee ko man doyuma. njaboot da ngay fiir ci moom dañoo feebar. njaboot da ngay fiir ci sa njaboot. boutique ba sax su ma la yónnee boutique ba am na temps boo xam ne boo ko defee daa laaj foo nekk. yii man may wàcc. am na ñoo xam ne ay malade mental la. wala nga gis borom wala ñuy jéem a foox sa doom bu ndaw bu jigéen nga xam ne 7 ans la am. naan ko chéri moom chéri xalaatuma ko. du ma ko nangu chéri ko am tàngal. du ma ko nangu am tàngal la ñuy jéem a wiiri. si dañ lay nax ba nga wiiri. malade mental la. ay non Birahim doon ko dégg kooku malade mental la. waxoon naa fii ne dañ leen di jox xale buñ couche ñu pousse couche bi c'est vrai de. ñu laay pousse couche. pousse couche bi dafa am feebar. loolu maladie la ko. xale yu da nga leen di dénk sa doom léegi nag moom Mame Mbaye li mu wax dëgg la xoolal góor ak jigéen lan yemale. wóorul. nuñ mel ci góor bi noonu lañ mel ci jigéen bi. pousse couche. daa am ñu bëgg a añoo de. c'est bàyyi booy. bàyyi seen mbote la ma ko dañ koy def de. mbote waat te lu gën a mbote. dañ leen jox liir bu bees tàq laa la wax ni ñu pousse couche bi. daa bëgg daa am na ñoo xam ne ñu toppee jur gi. bu dee dem. nga am ñoo xam ne bàyyi jur gi sax. yow doo xalaat parce que danga naan sama doom pousse naa ko solo ko ay yére teg la jox dañuy pousse couche bi dugal seen loxo. nañuy ñaaw njort rek. am na ñoo xam ni nit ñi demee ci boucher ba. ak di ko demee seeraat di jënd año. loolu lañ bëggee año. parce que séquelle lay loolu xam nga feebar la. xam nga après séquelle bi moo ngi moom feebar la. séquelle bi gis nga mi ngi nii dem na ba nekk étudiante. toll fi mu toll. mais mënu ko fàtte. waaw mais mbaa xam nga ni slogan Serigne Mansour Sy Djamil ci politique am bés du ñàkk. bilaay bés du ñàkk. bés du ñàkk ñi ko defoon jëf yooyu yëpp dana daje ak ñoom. ci àdduna mbaa ci àllax. wallaahi. te nag ci àdduna bii lay dooree. nit jël na nit marginaliser ko ñàkkal ko fayda toroxal ko. ëllëg nga dem jàkkaarloog moom mu seefe la. di la teg loolu dindi. dëgg la waaw. des fois nga gis ab juge bu jigéen bu fekkee juge bu jigéen laa mën a wax nit def ko lam ko def mu naqarlu ko ba tax mu dem dem fac droit ba génn ca takk fulaaram fii bis di dox ba kala ko defoon lam lay def nga jàkkaarloog moom mu def même chose. waaw. nga teg ko pen boo xam ni danga koy booleeg pen bi mu def ak sa pen yow day am doog daja day am. c'est vrai xam nga tànk ci suuf yàgg li nga wax dëgg la de mais terewul xam nga moom ba tey victime lay doon parce que dund na ko ba pare
même après bu ñu tegee sanction bu mu ci manti doon dund na ko pare donc pour mu éviter comme moom dund na ko pour ñeneen ñi bañ ko dund peut-être foofu mooy nekk kii bi sensibilisation bi côté boobu la nekk parce que tey kii mën na fi doxee bañ góor mën na fi doxee ba jëkkër du ko intéressé xam nga parce que mu ngi koy dund saa bu leen gisee kii viom saa bu jàkkaarloo ñoom affaire bi ñëwaat c'est vrai saa bu jàkkaarloo ñoom donc nekk na victime ba pare quel que soit ëllëg sanction bu ñu mën ti teg bari na xale yoo xam ne tey dañoo renfermé wu si ñoom voilà parce que victime de viol lañ mënuñu ko wax kenn ñemeetu du ñu nekk papa du yaay du mag kenn xamu ko ñoom rek bari na tey ñoo xam ne nii danga naan jinnee leen jàpp ñee rab fekk dara dañ leen violé te mënuñu ko ŋaang te mënatuñu ko wax fay ñaanal yàlla na ko yàlla may courage amiin yaa rabbal amiin aalamiin amiin yow donc ci mën a génn parce que sinon addunaam dina yàqu de c'est vrai faut que mu am courage day doom bu jigéen yaayam mu leen gis ci psychologue également bu ko doom bu jigéen ndayam ndayam wallaahi gis nga kii donc ki xoolal kii baayam. nee na ma bonjour tata Mantoulaye j'ai vécu la même chose qu'elle sama cousin moo ma ko def j'ai 23 ans léegi mais mënuma koo wax kenn sama àdduna tax na ma ragal am jëkkër na am jëkkër nag barke Seydina Muhammad sallallahu na am alayhi wa jëkkër sallam noonu ñoo xam ne dañuy daw mi ngi dañ koy nii refoulé lii la ma bindoon na sëy xam nga dañuy daw dañuy ragal dañu koy ñaanal yàlla rek yàlla bu ko yàlla booleeg baadoo la àdduna ak na toog yàlla na ko yàlla boole ak ku ko mën a mooy li ma doon wax léegi te gisuma woon message am ku mën a bari yor na comprendre. victime yoo xam ne jot tey naa mënuñu wax ñetti message yu yoo xam ne xam nga 23 ans alaaji elle a 23 ans nee na borom message 23 ans mënu ko ngaa wax kenn tey jii nii toll na ci sëy xam nga non c'est que lay nekk des day des kay loo xam non ne saa boo leen gisee rek àdduna yàgg naa ci non xam nga li tax muy gën a des ci yow mooy tooñ gi tooñ gi la ko defee c'est-à-dire viol tooñ la bilaay dëgg la waaw tooñ la viol tooñ la te tooñ gu ñàkk kersa la moo tax sanction yi daa xaw naa woyof sax billaay surtout violu biir kër yi Non, viol dafa nga xam ne ñi koy def ñu ngi ci biir kër gi di fréquenter si kër gi wala mu nekk mbokk xam nga sax boo doon génn ñu agressé la coach la violé la sax kenn cautionné que dara baaxu si mais kooku après dootoo ko gisati mais sa dëkkandoo ci biir kër gi di fréquenter ci biir kër gi def la lu mu lay def ngay màgg mu nekk fii mënoo wax ne diw la waaw wala parents yi bu ñu ko yëgee peut-être di ko nëppal parce que day naan famille bi day tas ok ñu ngi famille bi du tas waaye moom mi ngi souffrir moom àddunaam tas na waaw moom àddunaam yàqu na donc en général ñooy dem ba koy def seeni doom duñ ko bàyyi parce que xam nga nga def sa doom su dee da nga jël doomu jàmbur di ko violer ak risque yi ci am yépp di ko dugal ci néeg mën nañ la gis doom ji nga xam ne yow à tout moment mën na fanaan ak yow disponible mën na uufoo ak yow da lay yomb proie bu yomb la pour yow doom wa ah mais doom am na am na inceste bi nga jur nga koy violer dafa am feebar te buñ ko commencé def nag buñ ko baree moo tax koo ci jàpp leen rek nga war mais parce que moo leen gënal lépp mais loolu moo leen gënal loo xam ne dañ leen ko tegal ci taabal ji bëgguñu mais loolu kuñ ci jàpp ba mu wóor ne def nga ko ba defaat ko mais ñetti yoon dañ laa war a boole ci tàppaange yi si ñuy tàpp waa pikir boo xam ni dootoo ko talati parce que danger public ngay doon vraiment dinaa dellu soit ci les chats saa waxoon te nit ñi comprendre ñu ko de moo di mooy bu fekkee da nga ko def sa doom est-ce que yaa ko jur waa c'est vrai nag de wax boobu noonu des fois laaj samp si alaaji ndax ñaaw gi mu ñaaw dama koy jàngat di ko jàngat wallaay di ko jàngat wallaahi Cheikh wallaahi